loolu mais ki la bañ noo koy xamee. waaw mais ki la bañ neex naa xam ndax ki la bañ loo def mu xam ne lii neexu ko. saa yi di tegu sa kaw. bu baaxee mu xam ne lii bonut bu bonee mu xam ne lii baaxut fu mu toll di la teg ay charge fu mu mën di nekk di la utal pexe bu mu la jaar pour yàqal la nit ku la bañ a neex a nekkal boo ko mayee 5000 mu ne soxlawu ma woon 5000 15000 laa soxla te leer na ma ni 5000 yi du si jaay 500 nit ku la bañ dong moo lay teg coono. dama mës a gis benn waay. dama mës a gis benn waay bu seeti woon benn xale bu jigéen ñoom ñaar. ñu dem ca restaurant ba reeri. bi ñu reeri jee góor yàlla bi jox ko 10 000 ni ko jëlal taxi nga dem ñibbi. waa ji génn yorul lu bari waa ji génn jël laal Ndiaga Ndiaye dugg fekk fa gel bi. loolu comme waa ji si jëm boppam moo njëkk a doon complexe. waa ji nee na waa déedéet waa ji da koo xool ni ko sama weccet. mais parfois c'est normal mu ne ko sama weccet. su doon may waa ji xam nga nan laay def jël samay 10 000 teg sam poste jàpp loxo xale bu jigéen bi ne ko nañ jël super comme que super laay jël góor day galant waaye góor du complexe. complexe doo nga waral loolu. complexe baaxul. mais bii pono ngi nii. waaw ne xam na la ci réew mi. kenn du yow. mais la nga décortiquer bii passé loolu dafa garaw. gën laa mën a décortiquer. dama tëddoon mais damaa jug toog. mooy yoon. mooy yoon man su ma lay déglu damay bëgg. da nga doy waar. kenn du yow. mais dañoo toll ci jamono ji boo xamante ne nii dama ciy def benn waxtaan bu ndaw nii ko ci doxaan mu nangu lu tax. période tabaski bi nii. yaakaar a tax yaakaar. yaakaar sa baay wala sa yaay gënul. yaakaar yàllaa gën a wóor. mais nag yaakaar yàlla da koy jël def ko ci doomu aadama ndax tey jii nii lépp lu yàlla di joxe ci doomu aadama la koy jaarale waaye képp kuy defal te yàlla rek tax lépp lu waay di def na doon lu mu gëm donte du dëgg na ko gëm moom su amee gëm-gëm rek yàlla dala cay jàppale te ñu am yërmande yu am solo nañ am yërmande mais yaa baax ci xale yu jigéen bii pono dañ yërëm gaay mais nanu laal kër yi ñu d'accord ci li ñu waxtaan yi nanu laal kër yi ñu waxtaanee ko ma jox leen Idi ñu bëgg leen teg yéen alaaji Idi mais Idi moom Idi dina bëggante waaye day naxante sa mbir bu Yoff ak Ama bu Parcelles saan ñu ngi noonu Ama ngi noonu di dóor sengoor yi sëpp na bëtu om ba takku ko
waaye mbir ba ngi taxaw di ko xaar waaye bu leen fàtte drapeau chef de l'État ñëw na ba pare nee naa la vendredi la samedi ak dimanche mu nekk 14 régions loo si mën a xam daal yàlla ko drapeau chef de l'État yàlla ko Kaolack jël drapeau chef de l'État loo si mën a xam yàlla ko Kaolack jël ndax par région la ku nekk ak sa région ngay représenté man région de Kaolack laa dëkk kon yàlla na ko Kaolack jël ñi des nag sama yoon nekkul si ñoom waaye yàlla na yàlla defal jàmm. mais chaque année Dakar jël ko. non non. mais chaque année Dakar ak Fatick ñoom ñooy final. maa ngi noonu. maa ngi noonu ndeysaan am na lu muy yëngal. maa ngi am lu muy yëngal ndeysaan. maa ngi am lu muy yëngal mu ngi koy sotteekoo ndeysaan. maa ngi koy sotteekoo ndeysaan. Saan ngi noonu Saan maa ngi noonu Ama bu Parcelles ak mbir bi bu Yoff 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 Saan Ama bu Parcelles ak mbir bi bu Yoff ar baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu at li lamb bañ ar baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu at li lamb bañ Ama Parcelles moo ñu wan gannaaw mbir bi bu Yoff lañ jàkkaarloo danaa la journée Diouf production tey ma taxaw ak le grand cadreur ndeysaan muy Zeno borom Ziguinchor mais Zeno drapeau chef de l'État ñëw na de demoo de. loolu nga wax ne waxu dof la Zeno loolu nga wax waxu dof la drapeau chef de l'État li nga wax ne waxu dof la ndeysaan saan mbir bi bu Yoff ak Ama bu Parcelles ñaari xale yaa ngi noonu mbir bi bu Yoff ak Ama bu Parcelles ndeysaan ñu ngi noonu tuuse na ko moom Ama mbir bi tëru na ko mbir bi tëru na ko dóor bu baadu kaawo ndeysaan mbir bi bu Yoff ak Ama bu Parcelles mbir bi ngi dox si kawam alab lebu la de billaay mbir bi mi alab lebu la ndeysaan mbir bi bu Yoff ak Ama ba dóor bu daan doom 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 waaw waaw Ama dóor na ko mu daanu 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 la ilaha illallah Guiro Seras da ko indi ndeysaan mbir bi ma lebu la waaye ndeysaan ma ngay gas sama xel dem na si ngal joonu sama xel dem na si ngal joonu bu defee sama xel dem si ngal joonu